As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible IPTV Rookie Play Store Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ. ñun mbokk dafa nekk. waaw dafa am aaya boo xam ne bu ma gisee rek sama xel ci biir njëkk a def. waaw wa naza'naa maa fi suduurihim min ghillin ixwaanan alaa sururin mutaqaabiliin. loolu yéen a ngi yëpp da nga ko gis. waaw waaw nga gis ko. waaw si waaw bi doon milliardaire ci ñu xaru ji. kon nag amul àjjana. amu ko. àjjana la wax dëgg yàlla. gëmut yaakaar. jannatul aajil. mbir métti dañ koy dégg. dañ koy yëg sax. loolu nag doy na ci am. jërëjëf dañuy doon di koy jéem sëñ bi. koo xam ne yéen da ngeen di sëñ bi. waaw di sëñ bi. xam nga yow. sëñ bi moo ko bu xatee ñu ciy jëriñ ñu di bari. yaa tax kii bi maa ngi koy wax dangay jiite ko ñëw am sa bàyyi seetlu naa ne waxtu nuyoo suñu son bu ko jubee rek yow booy ba nga defaraat xam ne da nga am ci Sëñ Tuubaa tey loo xam ne moom ak lu mu ko fekkee rek boo ko fekkee mu jàng alxuraan sax day wëlbati wax jëpp demaat da koy gittali ñun ñëpp xam nañ ko dañ naan suñu sa ñëw na ni daal tàmbali waaw tàmbali xool lu ma fi dal. mu yàgg lool nga xam ne am naa juróom benn weer ñu ma jënd. mu yebal si docteur Wane. fekk dama dul nelaw du ma may. am naa juróom benn weer ñu ma ndox nelaw. waaye demee ndox maa ngi kii. kon nag dikk jox ma garab yi nelaw. wala du ma ko fàtte. loolu yomb waaw loolu yomb nga xam mu ne ma waxaw ma jël ko. gën a sawar di ñàkk. fan mu yóbbee la cawarte ma yokk doos bi mu yokk cawarte wan ñëw fekk cib bi defe naa xaw ma fanweeri doom lay def te daa defoon ni bii ñëw ni ma ko waxee du jeex mu ñëw fekk ma naan ko du jeex sama xool ba yàgg mu ne ci àll jox ma sama saag bi ma ñëw sëñ soy bu ne daa ñëw ne ko keedu nit léegi bon xëy na naka la xam naa moo ko ne na wàññi café yooyu. moo wéree ba ñëw nag. ñu def ba mu namante ko ba dem na waaye dama defoon nag café dama ko waroon maa ngi moom ci café mu di ma wax loo café ma ni ko wax ni sëñ bi bëgg café. yaa ngi mu ne Balla kay mu jox ma sama café barkeelu boo dama denc. foofu ngeen mujj. mu ne ko demal tàngal doxal bi guddi gi affaire bi mu tàngal ko. da nga bàyyi woon ndox mi ñett man fi musuma gis mu naan. waaw at yu bëri. mais nag ak sincère yooyu soxna si waaw. bàyyi na ko di jàgg soxna si indi ko ab tarmus ne ko daal. na jeex. voilà li ci gën a yéen. bis bi ko soxna su yónni. loolu. daa fekk mu koy yónni ci sëñ Balla Moussa. ak sëñ Mor Mbaye Cissé. li leen di jox ak yàlla ci mbay. fekk sëñ Mor xam nga am na lu man naan mais dañ ku dul man duñ ko ko yëgal. waaye sëñ Blanc ak sëñ Boukhari ñoom ñëpp dañuy waaye duñ ko gis. waaw kenn du ko gis. dañuy am tawfeex dama ci am. ma ñëw nag ak si ñu ma daataa nuyu rek mu ne xaw ma mbay ngiral xaw ma am na ana la ma la dénk ma gis mu indi mbuus yooyu de fukki kilo te weex. café Conakry bi la day. waaw ma gis mu yor quartier almi waaye nag seet ak xaw ma ñaata tënnu suukar. mu ne bala ngaa wax ni nga wax dama lay yónni ci seen saa yu bari ne ko seen tubaab nee naan ko. musuma la fa nekk. mu toll ak soxna si nga wax ne yónni café ni bis bi.
ba ne la naan daldi woo Basiru Abdoulaye te son ñoom ñëpp ne leen daa bëgg ngeen jébbalu ci kii bi ñu waaj a jébbalu mu ne bas yow bu ci bokk pàttewoon naa ne dama laa tudd si Basiru ba jox la sëñ Moustapha bu si assis yow mu ne ko man di jébbalu woon nag sëñ Modou Bousso Dieng mu ne ko neel xàcc na mais sëñ Saliou di ma laaj ma ne ko man kat kii mu yónni woon dafa ma ne bala ngaa wax mu yónni ma ci yow kon may bala ma laa toll ci li nga ma yónni dama lay wax li ma yónni daal di koy wax li mu ne ma termus bee di soxla su gaaw wax ne naay naan benn bis bi loolu mosuma ko dégg benn bis bi kon nag xam naa dama koy naan te lu ma jural rek baax nag man moom xaw ma ko kafe daal di waaye xam naa ne baax na ci wutul ci moom may de li ma mën a waat mooy dalay jëriñ waaye du la wàññi waaye mu daal di xel yi ne ma café bi ma mujj dugal sama jiw si Modou Moussa ma ko loolu suñ wax waaw loolu yàgg na te nee na daa tàmbali yi nuyoo nit ñi ma waxtu suuf si yàlla ndax ñàkk bu mu ko ndax ñàkk ñàkk bu ñàkk ji man defe naa 76 bu sori ak waaw loolu karoon na nga ba sensé loolu suñ kenn xamul noonu ci loolu mi sawar na lool xanaa de daa sawar lool nga xam ne ci moom naka njëkk ci moom ci moom laa doon jàng avant jëpp ci ko jàng bi ma soree nag xam nga gisoo kii Xaadim joxum ko ñu ma sane ci bàyyam Ablaye joxum ko la tudd waaw daal loolu sëñ Saliou la boo xam ne da ko yebal mu sëñ Mor mu di fa mottali ak foofu bi ma jeexalee téerub suuf mu yabal ma waaye lépp ci moom ci moom lay taree si bi ma wàccee gàtt bi moom lay jox mu di ko tudd xanaa doon na xare jàngal wax dëgg daanaka rek yàlla na jaxanaa lay doon parce que dem rek laa waxoon si kër bi si la dimbali woon waaw ma ne bi ma bindaloon sëñ Sonia bi dimbali ma ngir sëñ Tuubaa ma tegal waaw d'accord man bu ma ko gisoon dañ koy mun waaw naa ci fi naa ci fi xam naa ci gaañ waaye naa ci fi man dama ko boo ko gisee rek waaw baax na baax na yaakaar amutoon ay xonq-xonq xam lépp lépp dañ ko bind dama ko tàmbalee ci daal yi ñuy jënd ci encre bi si encre bu dul aussi waaw bi ma demee ba mu ak si ci xolaw nag yi ma dégg ne am na encre bu si ولا الكرم والتكرم يا جالي مجرى مثالي ببابه حديد عن امثالي يا جالي مجرى مثالي ببابه حديد عن امثالي اذا يكاد الاجر بالاجر العظيم سبحان ذي الكرسي والعرش العظيم نعم الواحد عند المجاهدين بأنني سر سرور الحامدين. asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV indil nañ leen xibaar bu neex ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone moo xam Android wala iPhone application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision moo xam télésmart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba daal di tappi Google boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV ci noonee nga daal di bës installé xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw noonu nag lañ koy téléchargé mu daal di dugg ci télé bi nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct jàngeen jëf